ببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخد ذكره الأمين ذك الكليل والجسد أحببت رب العالمين fàttali ko sunu kilifa gi fi yàlla ji sëriñ lay ñaan mbooloo mi kenn ku nekk mu teewlu musul seytaan def fatiha fukki Ixlaas ak benn dañu ko salaatu ala nabi nu ñaan yàlla jotale ko ci yool bi ak kum fa fekk ak ko fekk ilaw mi diin sëñ Moussa ñu leen nuyu njaboot gi àndal yëpp di ko sëñ Gora Diop waxee léegi muy Safinatul Amaan nuyoot gone yi nga xam ne ñoo ne soroon ngeen seq liggéey bi di sëñ Ayoba sëñ Mat Diop mii sëñ Ibrahima Gueye ñoom ak sëñ Xaadim loolu buñ ko waxee ëmb na mbooloo mépp di nuyu soxna yi la ci ginnaaw bu baax a baax sëñ baa ngi leen di nuyu mi ngi leen di ñaanal ngi ñaan seen tànki dem yeegi dikk yépp yàlla def ko yiw ngi ñaan képp ku fi indaale ak rag yàlla na ko yàlla saafara yitte ju fi waaye indi ca mu gën ci moom lu mu réeri yàlla na ko yàlla faj waaye nag li sëñ Tuubaa ñaanalan ña ko fekkan saara mi ngi leen koy ñaanal wax ci 1902 ginnaaw bu jógee géej gi ci àdduna bépp dëgmal si ko ñu yóbbu ko gànnaar ngir nëbbi ko loolu dafa mel dafa yokk ngóor ak mag ñi am ñu jóge fii yenu saako ngordu ñu yene baraay ñu jiitali jur ngir yóbbu seen addee am na ñu dañ ne dogale sonal leen nangu lañ yoroon am ñoo xam ne yàlla day nat seen bakkan des ci yoon wi am ñu àgg ki sañ jën dëkk bi nag 1910 sëñ war a xam bokk na ci ñi àgg waaye sëñ bi moom ba muy ñaan dana inna alladina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraxu daarin aw saar képp ku jógoon rek jëm si fi la wax waxul ku ñëw ku yegsi am nga tàggoo nga bàkkaaru àdduna ak wàllaaxira yal neen ko yàlla defal ci yoon wi ak képp ku yéene woon a ñëw ci moom sëñ baa ngi leen di sant soo xoolee mbooloo mii ci xam kër gi da ngay xam ni mottali ko la ngeen def ak gisuma ci kenn koo xam ne du maamam wala waajuram daay jeex takk ci kër gi kon da ngeen a ñëw ngir mottali ko le Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am koo xam ne nii baayam dafa gaañu ñëw ni ko la ma wat sama waajur yëpp def naa ko ñaanal naa ko toppatoo naa ko denc naa ko am na lu mu warati ci moom mu ni ko waaw mu ni ko xanaa nga sàmm kóllëre gi mu fi bàyyi kon nag kóllëre googu ngeen koy sàmm kóllëranteeg nit ku baax it kóllëranteeg yàlla la xam xam dañu ne masalu fii ma allahi ka shibli la boati ma ummihi ina waxtu woo xamee ne dangaa kóllëranteeg nit ku baax yaa ngi mel ni parentalu gaynde boo xam ne daa dem ba ci ndigg màndig moom wuufu ca wetu ndeyam mu ne ndax jàpp ngeen rab yi am na ci wenn rab boom fiitu fekk ko fa noonu la ànd ak ku baax mel te kii ngeen kóllëre bu sëñ Modou Kane dey nit yàlla yim jamono yépp nangul nañ ko wàllu yóbbu wala buñ ko mën a wees sax wax lu ko wees te yàlla dafa xam ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi ku noonu sama wàllu yi yàlla nee na déclaré naa la guerre maire bi yàlla nag xaj yow waxuma xeexam waaye waxuma la guerre ndax guerre doo bàyyi dara waaye boo demee ci téere bu ñuy wax Jawharul Maani
daf ni yàlla buur bu maan la ba mu waxee loolu ba noppi daf ni man wala li waliyan li annahu waliyun ixtartuhu istafaytuhu ixtartuhu waliyan mu ni képp ku kóllëranteeg soo wali wala nga fexe ba xaritoog moom yàlla nee na maa la tànn sama bopp def naa nga sama xaritu bi yàlla nag dara jomb ko ci kaw suuf kon yal na leen yàlla dimbali yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla sàmm dëkk bi ngeen ñëw de ñoo ngi sant yàlla ndax sëñ Mor Xew mu ko sanc 1910 jóge fi 1934 moom it sanc sëñ Mourou Kane wutu ko fi ba ni mu fi jógee 1974 sëñ Fallou Kane na wax ni ma bi mu fi jógee dem sanc lenn ci mag ñi tudd na ci sëñ Mor Jëmb Guèye ni dañoo jóge fii fekke ko sanc sëñ bi den dañ koy nuyu si ne ñu toog fa rek ba mu woo leen ni leen waaw lu ngeen fiy def nga nun day dana doon da ngay dem dellu si waaye ginnaaw da nga fiy toog daal foo ne fa la nii ne mu neen waaw waaye dama bëgg ñëw delluwaat Touba Kane dëkk boobee de mu ne mu ni sunu borom war na ma la mu fa nar a def diirum ñetteel ma doog ko sanc may fal ni baa ko waxtaan bi sëñ moo dama ne moom di waxuma li mu fi def waxuma li sëñ Touba def ak li ma jox sama loxol boobu ma def ko fi waaye li ma fi def man donc bu ëpp dama doon ëpp dama naa ëpp na kon nag yéen xam ngeen fi ngeen def waaye li ëpp solo mooy yàlla doonoo dimbal la ko dalee ci Alaaji Moodu sëriñ lay ñi fi jógee ba ci sëriñ Cheikh mi toog kenn ku ne jàng koy sàmm na mu gën a rafete te sàmm wecc na sos sëñ Mbàkke Soxna Lo bi fii sëriñ Cheikh jógee 1978 dafa am ko ko yeb lool te booba ragalagu ko mu ñëw fi ni ko am nga sas de mu ni ko yow sa maam sëñ Tuubaa moo saf yoonu murit ñëpp nangu ni tollu àll bu sëñ Moussa ko wendi daayiraat nañ sëñ Cheikh ko wendi adduna bépp nga déglu ba xam yow loo fi indi sëñ Mbàkke ni tekk ba nag duma fi indi dara waaye yett yooyu nga tudd sàmm leen rek laa fas yéene nekk ni ko sàmm nag lu métti la doo réeral doo ruural te di fokk nga reggal mu ne ko kon kooku sëñatu la nelaw sëñ Cheikh mii nag ci loolu la nekk ngi sàmm ci càmm gi rafet na ba wecc sos ndax lañ fi bàyyi woon lépp ñoŋal na ko def fi loo xam seen mébét la woon buñ ko waxee buñ ko waxut am na ci loolu nag way juróom tuddoon na ko muy jumaay ji ndax danoon moo aman danoon Abbas nee bii ngay jullee ci kaw rek moo ko aman la ko wax mu ne ko di nga am jumaay de waaye defe naa tey ji am na jumaay joo xam ne nii jàpp naa région de Thiès bi tey bala nga fee génn junni toll dina def ci lépp nag yéen a kon wax dëgg yàlla sëñ baa ngi sant bu baax a baax ngi leen di gërëm ci turu rakkam yéeg baayam yéeg maamam yëpp ñoom ñëpp ñu ngi nii ku fi ne ci rakkam yaa ngi sëñ daam a ngi nii sëñ daam mu ndaw a ngi nii sëñ Cheikh a ngi nii sëñ Ibra Kane a nga nele ak ñëpp kenn def ci ñi des ñëwuñu waaye ñu woote bi yàgg ba léegi kon nag sëñ Moussa ñu ngi leen sant bu baax a baax sëñ baa ngi leen di gërëm bis bii bis bu rëy ci moom la taxaw gi ngeen taxaw ci dëkk bi daal jàpp nay lu ngeen bëgg tey ci fas ko fi yàlla mën ngeen ko defal ndax suñu war a addi soxo sin ama inda zanni abdi ne jàmm bu ne fu mu njort rek fa mu mooy li ñuy wax naa fi nga dogg rek fa lay daggale te loolu suñu borom a ko wax Fallou Diop guy gi mi sëñ bi yónni sëñ bi muy ñëw di dox diggante moom di jël si yu bari bari ay pepp ak yeneen yi jóge fii dem fee te nettali ni sëñ Cheikh dana ne ci daara ji ba yàgg di am ko jaan laal te xamuñu benn lugg ci réew mi Fallou nag ku yàlla may kàttan ne ma yenn ko rek ñëw fekk sëñ Cheikh tëdd ne ma baddi kii bi daal di koy ñëw fekk mu tëj néeg bi mais ma yem ci dalli maraakii fi ma dem ci bërigo bi rek tax nga jox ko ne ko sëñ bi nee nga naan ko nee mu naan ko daal ni caawacc mu ne ko yaa ngi gis bi diwee mu ne waaw mu ne mel ne wàcc na de nee bët seen ma wax sëñ Cheikh mun defalu ma ko dara ak dogam rek ko fa yóbbu kon ndeketi nit ki mu dogal loolu yan di wax law taallaqat himmatul aadami bi sraya la rastafa nee na ittey doomu aadama ni ko yàlla terale bu yitteem nekkan ci biddiw ba gën a sore ne bu amee yittee jëli ko nee na suñu borom ne dinaa ko yombal mu jot ci kon nag yal na leen yàlla dimbali bu baax a baax noonu ko alxuraan waxe rek alladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa inna allaha la mahal muhsinin yàlla ne ko sonn ci man moo dana jar naa ko dama la koy wane mooy nee na foo geesu gis ma ci loo tàmbale ma àggale ko lu ngeen tàmbalee yal na ko yàlla àgg asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ bi ñu ngi leen nuyu sëñ Abdou Karim nuyu sëñ Moussa ak mboolem ñu àndal
ci jëwriñ sëñ Ayuba comme ni ko waxee sëñ Ibrahima moom ñëwul sax ak sëñ Modou Diop mi ak sëñ Xaadim Diouf ak ñëpp rek ak jigéen ñi ñu ngi nuyu ñëpp rek di nuyu mboolem ñu fi teew di rakk sëriñ bi ak i taalibeem ak waa daara jeeg ñëpp rek ak dongo yu mag yi ñi fi teew sëñ Daam ngay ñoom ak ñëpp rek ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ci toolu sëriñ bi nga xam ne sëñ Abdou daa wax yëpp xam nga wax moom bu xasee mat rek loo ca teg rek daanaka da koy xaw a yàq ndax moom wax na lépp daal waaye daal man li may wax mooy am ngeen lu jafe am ngeen lu gànjaru lu wurusu lu am njariñ lii ngeen def nag moom mag ngeen daan def sëñ moo doon xar ñaata yoon la saf ay gileem dem sëñ Tuubaa yët ko njaareem ginnaaw ba mu demee gànnaar baraay lépp comme ni ngeen koy defee rek bari na sëñ Moodu Kan kasaalika ni ko noonu kon lii da ngeen a def tànk ca magee jaaral da ngeen jaar xëy am yitte yi fekk sa sëriñ nga siyaare ko loolu tiyaaba ja nekk kenn xamul mu toll ñëwul sax ca yéene dañu am ca tiyaaba jooju ndax yàlla ni wa man yuhaajir ilallahi wa rasulihi summa yudrikul mawtu faqad waqa'a ajruhu ilallahi ku gàddaay jëm ci yàlla ak yonente bi dee dab ko ci yoon wa loola yàlla yor ak fayam kon ñi ñëwul sax ñun am ngeen ci tiyaaba ji kon lii bis bu rëy la bis boo xam ni tuutiwut ndax itam li ma ne am ngeen rëy mooy ngeen fekk fi day koo xam ni sëñ Modou Kan leen booleeg moom ndax ni ma koy waxee moom sëñ Modou def lépp ci moom yaa sans intermédiaire nag sëñ Modou lim moo def ci moom moo leen def ci moom ci lii la xaman xam na ne responsabilité bi dina ko yoroon dana dajeeg yéen jamono te itam yéen ñii kat ku dajeeg yéen jamono ci mënoon a war a mel du sotti ndax da ngeen nekk ci siraatal mustaqiim nekk ci njub waaye sëriñ foofu ngeen ko fekk yaakaar naa du ngeen ko ci def sax moom ñaari tànk bi benn bi ci sariya la benn bi xaqiqa la noonu la waxoon sëñ Jàlla Jaw ni ko ba muy doog a toog ni ko sama ñaari tànk yi de bii bu mooy sa xaqiqa sariya bi mooy xaqiqa ci waxoo ma ko bàyyil ma lu ko loolu nag la fi nekk woon kon moo tax ma ne am ngeen chance bu rëy ndax yombut sëñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg sëriñ si bari na waaye bokkut waaw xultu fa man yuridu salaaxal amali fal yarkana lil awliyaa kumbali isbaana jaaran annama shuux hada zaman kulluhum fuquuq loolu sëñ bi wax ci gis nañ ko nee na sëriñ si nekk ci jamono yëpp daa mel ne ay fiir lañ rek am na ñoo xam ne yaddail kamala wal wilaya ca lu mu ci jib rek mooy ixtinaasul wara rek rëbb nit ñi rek la jégul ñi ngi woote wilaya ñi ngi woote mag ca àgguñu fenn tax loolu sëñ bi waxan na ko kon nag jamono jii bu ngeen dajee koo xam ni doy na leen ci wàllu yàlla ci wàllu lislaam ci wàllu aqiqa loolu sant yàlla la ndax yombatu ca du mag kon nag lii daal ngeen def moom lu rëy la yàlla na leen yàlla fay lu kawe seen jot nag ñu ngi leen di nuyu ci turu fédération bi leen sant ci turu sëñ bi ndax lépp ci fédération bi la waaye waa turu Dakar yéen wax dëgg yàlla xëy na war-war yi bari na waaye lépp lu fu jaar rek ni ngeen koy defee lii ak tegandaay dong la waaye li ngeen jëf ci biir barki démb rek laay wax ak sëñ Moussa mi ak sëñ Ayub mu ci wàllu leetar yi te xam naa ni nii la ngeen koy defee dara du ca manqué liggéey bu ngeen sumb rek dama ne yéen a cee man te ay gone ngeen yoo xam ni gone yoo xam ni waaye ca gone rek mooy lislaam nag gone mooy lislaam rek Aboubacar ak xanaa Aboubacar waaye ñi am na ñoo xam ni Usaamatu Seydou da koy wax suur Seydou du Saabit ñi ay gone lañ sëñ Touba ñam yeewi mag ñi mu yeewi woon ca Touba muy sëñ Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop sëñ Assane Ndiaye ñooñu ay gone lañ booba sampagu di kër ban demee ba mu leen yeewee ban demee seen kër lañ doog a samp kër kon nga xam ne sëñ Touba maam Thierno koy maam Cheikh Anta kan la ko falan ñii ne fukkaat ak juróom-ñeent la ñii ne fukkaat ak juróom-ñaar la ko tofal juróom-ñeenti taalib yi ak juróom-ñeent juróom-ñeent fukki taalib yi ak juróom-ñeent kon sëñ Touba ay gone la soxla woon ndax gone la ñëpp soxla seytaane mi ngeen di wax gone la soxla àddina gone la soxla waaye ñu baax ñit gone leen soxla kon nag sa ndokk ba ngeen doonee gone ba pare consacré wu ci yàlla soo ko rek ci yonent bi ko sëñ Touba
nii rek la na ngeen ciy far yàlla nañ ci yàlla jàppal ci barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dégg nañ lool na gone yi dëkk Touba Kane dañu ñëw bokk ci daayira Dakar bi loolu la na jaam yàlla moom amul li ñuy wax noppalu foo dem rek fekk fa yàlla fekk fa maanaam gone yi Touba Kane yi nga xam ne ñoo ñëw dugg ci daayira bi looloo bég nañ ci lool ndax loolu dal na suñu xel noonu suñu wayjur yi nga xam dañu leen fee bàyyi waaw ndax loolu rek lu ñu bëgg a xam lépp ci ñoom tey xam nañ ko waaw ndax bu ñu leen gisul woon dañuy jàpp ne dañoo ne ci lu gënut waaye lii wane na ni rek gisuñu leen waaye amatuñ njàqare ci ñoom waaw Cheikh Mbacke Masom mii moo jiitu Cheikh mais ñu ngi koy sant di ko gërëm mel ni sëñ bee ko yar moom ak góor a jóob ñii ñëpp rek ñu ngi leen sant di leen gërëm góor a taxawaay bi rafet na lool waaw ne leen bàyyi ak yàlla rek ak sëñ Tuubaa ak yonent bi sëñ Tuubaa di jéggulu sëñ bi sëñ bi damay jéggulu ci kàddu yi tuuti di nettali wax yoo xam ne waxi mag la ndax xam naa ñëkkul ma daan waxtaan ak mag yoo xam ni xam nañ ci kër gi dara sama baay Ayoba Guèye daf maa wax ni ma da waxtaan ak sëñ Mor war xakkan ne mu ne ma yóoba comme ma ne mu ne ma ni ma xamee Sëriñ Tuubaa fi mu ne mu ne su ma ko ne xamee ba may toog sama diggu doole ne mu ne ma du ma ko booleeg dara damay topp ci mu di ko liggéeyal rek du ma ko booleeg dara ne mu ne damay topp ci mu di ko liggéeyal rek ne mu ne ma yóoba mu ne ma bu julee woor baax na lool ndax ndigalul buur la lii la ma ko waxee mu ne ma def ko dana tax am jàmm dana tax dalum xel ne waaye mu ne man doom ak tànk mu ne ku ko bëgg da ngay dagu ne mu ne man donc tànk ndom ak tànk mu ne ma dagg buur rek koy may waaw mu ne ku bëgg buur ndonga tax da ngay dagg buur loola ma am ci ñaari wax yoo xam ni wax ji ne day firi morom ja mas di waxtaan ak bàyyi góoram yi waxtaan ci dëkk bi ay wax mu ne ma Touba Kane de duutuma fi tàngam lu dara ci lu ma war a wax wala lu ma war def mu ne ma ndax li ma fi def wóor na ma ni pays moo ko defan ñu takkal ma na ba tànk wala jàll ni ma li ma def Touba Kane pays moo ko defan ñu takkal ma na ba tànk ma denc yaar wax yooyu bi samay waxtaan ak ajur ba jaw dama ko juróom mi ngi tëdd ci armeel yi mu ne ma sëñ Modou Kane nee na ko mu ne ko Touba Kane gii ne mu ne ko peu bi am samp na fi ak sëñ Touba sëñ ne mu ne ko Touba ne sëñ Modou ma Touba Kane ne ma peu bi am samp na fi te dootul tux loolu moom maa ko seet